ak bis bi nga xamante ne bii mooy séntu bu njëkk di dimanche incha allah rabbi ni ñu ko baaxoo di defe nag dañuy jokkoo ak région yi jokkoo itam ak ñi nga xamante ne bii ñoo di représentant yi suñu jokkoo ak ñoom ba noppi fu kër Sëñ Tuubaa nekk ndaw nga fa ab département ne représentant boo xam ne day jokkale weer wi ak commission bi ñu nga fa tàmbalee ko nag ci weeru Muharram fukki weer yi ak ñaar moom la commission bi di séntu duñ séntu weeru koor wala wow kori wala wow Tabaski bàyyi weer yi ci diggante bi fukki weer yi ak ñaar yëpp la Sëñ Muntaxa di santaane saa yu amee ñaar fukk ak juróom-ñeent ñu ànd ak daayira Muxaddamatul Xidma ñëw fii ci jumaa ji séntu ko noonu ñu koy séntoo weer wu ci nekk dafa am loo xamante ne bi lëkkale na ko ak yoonu murit di weeru wolof ñaareel bi diine lislaam lu ci ëpp dafa tënku ci weeru wolof moo tax weer yëpp amal njariñ ñi nga xam ne ñooy jullit yi mooy amal njariñ jullit yi moo tax weer yëpp la ñuy séntu moo tax buñ ko séntoo nag waxtu wu ne dañuy delluwaat jëfewaat li nga xam ne moom la ñu sëñ bi digal mooy lu ngeen di jëf na ngeen ko teg ci ndigal moo tax dañuy jokkowaat ak kër Serigne Touba Cheikh Mamadou Mountakha su ko defee wan ko ne ko ñoo ngi séntu nañ weer wi dëkk sàngam ak dëkk sàngam ak dëkk sàngam lii moo fi xew su boobaa nag moom dana joxewaat ndigal ne bu na ngeen daal di joxe ndigal sàngam bii nag jokkoon nañ ak sëñ Bass Mbacke mu sëñ Abdou Khoudoss moo ñu nekkal dox suñu diggante waa Tiwaawan Sëriñ Modou Mbacke nekk na Tamba jokkoon nañu ak moom waa Fatick Alhaji Guèye Niang moo fa nekk jokkoon nañu ak moom waa Saloum ku ñu wax Serigne Djili Si moo fa nekk jokkoon nañu ak moom sëñ Mor Talla Fall mu sëñ Ablaye Fall Ndar jokkoon nañ ak moom ak yeneen bokk yoo xamante ne bii ñu ngi ci dëkk bi waa Daaru Alimul Xabir ñoom it jokkoon nañ ak ñoom waaye ñoom ñëpp lañ ñu wax dañ koy dénk Serigne Abdou Diop mi nga xam ne moo jokkoo Cheikh Mamadou Mountakha su ko defee nag kaddu yi nga xam ne moo jóge ci sëriñ bi moom la ñuy jottali murid yëpp maa si dégg ko kon ñu déglu sëñ Abdou Diop imam. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bokk ni ko sëriñ Fallou Garas waxee doy na leen mu ci doon lu xam le li xew mooy lan moo di béréb yooyu ñu jokkool yëpp ñoom wax nañ ne gis nañ weer wi ñun ñi nga xam ne it noo koy séentu di toog ci soowu jumaa ji di taatan xibaar yi ci gox yi séen nañ ko suñ bopp kër Sëñ Muntaxa it téléphone nañ fa ay kilifa téléphone nañ ko ne ko gis nañ ko ba moom ci boppam woo nañu wax nañu ne moom ci am gis nañ ñu ko dañu ko gis kon nag gis bi mel ne yaatu na kon nag ñu xam ne weer yi kon feeñ na suba ci altine ji mooy benn fanu sawaal ñu xam ko korite ñu xam ne suba ci altine ji mooy benn fan na ko ñëpp xam ginnaaw sëñ Fallou Gassal gala si nag waxoon nañu ci ànd ñëpp dañuy sant bokk yi bu baax a baax rek tey gën a dooleeg cant nag Muxaddamatul Xidma mi nga xam ne weer wi da koo taxaw yéen wu rafet ba mu àgg te ànd ak ñun ci lii di jokkale xibaar yi foo xam ne sunu kàddu jotuñu ko sax dafay jokkale xibaar yi kon ñu ngi sant mboolem rajo yi yëpp ba sëñ Fallou Gassal moom xam na rajo yi bu noppee dana nu santal ñi nga xam ne ñooy ànd ak ñun ci lii kon noo ngi ñaan si sëñ bi yàgg fi lool te ànd ak wér ba li mu yéene mu mottali ko tan yàgg ci gannaawam it ànd koog moom wasalaamaaleykum wa rahmatullah seen mbokk seen xarit Abdou Khadim Diop mu leen jokkoo ak yéen fii wasalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu kon noonu ñu ko baaxoo defee rek yàlla dogal na jokkoo nañ ak région yëpp jokkoo ak département yi jotaat Sëriñ Tuubaa Cheikh Mamadou Mountakha bi ñu ko joxee ba noppi mu xam ne moom am na ndaw yu ñëw ci moom wax ko ne ko kon weer wi feeñ ci la ñu soog a joxe ñu ñëw ci buntu sow bi nga xam ne mooy jàkkaarloo Sëriñ El Hadji Babacar Kébé ñu ko seen yàlla gërëm xam le nag ne kon weer wi feeñ kon ginnaaw weer wi feeñ nag suba ci altine ji mooy benn fan ci weeru kori bi ci la ñuy julli korité loolu nag daayira Muxaddamatul Xidma ñoo ko yore fii ci Touba ak li ko wër muy jumaa ji seen programme incha allah rabbi ci kanam tuuti sëñ Abdoulaye Diop dana ñëw leeral ko ni nga xam ne waxtu bi sëriñ bi joxe julli gi ak ni nga xam ne moom la ñuy tërale programme bi fii ci jumaa ji noo ngi sant nag mbooleem organe presse yi nga xam ne ñëw na fi moo xam muy télévision wala muy site internet wala ab rajo comme ci man di doon waxtu yëpp saa yu seentu weer jotee ñoom ñëpp danañ leen gis ñu fab seen yitte def ko ci ngir bëgg a jokkale murit yi ak jullit yi li nga xam ne mooy xew ci biir réew mi ak bitim réew ñu santaat bu baax a baax waa commission bu Dakar bi waxtu wu ñu ngi jokkoo ak ñun di sant mbooleem ñi nga xamante ñoo ngi ñuy jàppale ci région yi ak département yi di ñaan yàlla mu may ñu fekkewaat ko déwén ca yàlla nangul ñu sunu koor nangul ñu sunu jaamu yàlla yàggal fi Serigne Touba Cheikh Mahamadul Muntaxa ba naal yu rëy yi mu naalal lislaam ci jumaa ju mag ji suñu borom bàyyi ko fi ba mu àggale ko te ne ànd koog moom te am ci ngërëmul sëriñ bi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.